waaw mbokk yi li ngeen gis nii kati jànkume lañ koy wax kati jànkume rek muy garab gu ama am solo te doy waar nga xam ne buñ la ko doon wan tey si àll duñ tudd turam boo tuddee turam rek mu dem da ngay ñëw teg si benn morceau rek waa ji xam ne fii la ñu war see mën a liggéey nag lu baree bari comme ni nga ko gisee ma leen ko wan ndax dañoo toll si jamono joo xam ne soxla yi bëri na yenn saa yi doomu aadama bi day soxla loo xam ne day faj bépp mbooleem itteem fas gi nag mu nekk mbirum maam yi nga xam ne dem neen jàngi ji ko si bëri bi fasantikoo ci àll bi si ay borom xam-xam ñu ñëw nag fas yéene koo jëriñ jaamu yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi am ay jafe-jafe lii jafe-jafe boo mënti am si kaw suuf moo xam wàllu diggante la moo xam wàllu liggéey la moo xam wàllu kaaraange la surtout sax si wàllu kaaraange ndaxte lii dañ koy takkal ay nit mu nga ko takkal ko sa njaboot yépp bët da leen di seexlu làmbañ da leen di seexlu te cat ak làmbañ ak bët du mën ci ñoom dara képp ku la yéene lu bon mu këpp si ñoom wala ñi nga xam ne tey dañuy nekk si sëy nekk si diggante am ñoo xam ne dañuy taxaw pour yàqu ko yenn saa yi da ngay ragal sax nekk si diggante ragal mu yàqu wala ragal nit ki wan la ginnaaw yooyu yëpp da koy liggéey wala nit wan la ginnaaw nga bëgg mu dellu si da koy liggéey wala nga bëgg sëy ak nit wala nga bëgg takk nit mbir mi xaw a doy waar xaw a yéex wala di am ay jafe-jafe da koy saafara wala nga bëgg nit gis na mbëggaleem si yow des na nga bëgg kooku bëgg la lool da nga ko si liggéey waaye tam si farata lay doon wala nga bëgg a tukki wala nga bëgg am lu ut wala nga am sa place wala nga am sa liggéey bëgg kenn bañ koo yàq kon yooyu yëpp da nga ko siy liggéey ñu koy wax katu jànkume nga xam ne tey jii nii boo ko doon liggéey tey da nga koy liggéey si dëkk boo xam ne juróom-ñaari xeetu lakk moo fa am maanaam nga dem tey si benn dëkk boo xam ne lakk yi fa nekk boo ko xayma dana ëpp juróom-ñaar wala mu mat ko juróom-ñaari lakk yu bokkul bu ko defee nag si alentour yi dëkk bi maanaam si gàncax yi nekk foofu noonu wala yenn garab yi boo fa gisee kati jànkume nga yàlla dogal ba nga am si bant yi lu bari wala nga am si sax benn am na nag benn jet boo xam ne dañ koy jet bi dafa gudd jet bi tey boo ko doon def lu mu gàtt dana yegg ay 10 minutes te tur yi dafa xaw a doy waar am na ay tur rawxaan yu si nekk am na ay talsam te booy jàngale da ngay jàngale luy defar am na yoo xam ne boo ko waxee bu si nekk yàqee benn baat mën na ko lor te lii boo ko doon jàng tey ay weer nga koy jàng pour mën koo mokkal dégg nga ak ni nga ko war a waxee ak ni nga ko war a defee moo tax am na yoo xam ne duñ si dugg di yàq wala nit jël ko di si def na ko su dul noonu waaye nag képp koo xam ne rek itoo nga ko moo xam fànn bu mu mënti doon ndax lii dafa universel lépp lay def lépp lay def yow nit ki nag yaa ñu oo nañu man kat lii ak lii laa bëgg lii mooy sama soxla lii mooy sama yitte su ko defee si lii nii incha allah rabbi si leen la koy liggéeyal te da nga ci gis leen lu si wax ndax dañuy ut xam-xam te fu nekk la ñuy dem di ko fa utee moo tax suñ ko amee itam dañuy ñëw si doog koy jën dañ koo jarabu dañ koo testé dañ koo defati ko ba mu wër ñu ba leer ñu nañ ñu ne nag danañ ñëw waxtaan ko yéen kon képp koo xam ne am nga si itte am nga si soxla te bëgg nga ko moo xam lu mënti doon moom sax ñi nga xam ne tey dañoo am ay wàllu kàttanu sëy dañuy gaaw a yegg wala ñu bañ ku leen takk xala wala ku leen liggéey yooyu yëpp mbir mi da koy faj lii daal li muy def daal kenn mënul toog di wax lépp waaw am na solo koo xam ne ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne mën nga koo am rek nga am ko waaw ndaxte li muy def bari na li muy def si doomu aadama bari na te li muy jëriñ nit itam bari na am ko moo gën ñàkk koo am waaw te nag nekkul nag loo xam ne si ni lu jafe la ndax ñun ñoo koy liggéeyal suñu bopp te dañ koy oyofal ba ku si nekk mën see jot kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah